ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu ala alxalaali at tayyib dégg nga xadis bi ci li mu wax mooy jëfandikoo loo xam ne lu leew la te dagan lu leew loo xam ne duñ la may la wala ñu sarax la ko wala nga liggéey ko ñaq ko dégg nga ba pare mu nekk lu teey loo xam ne lislaam nangu na ko waaw mën na nekk loo ñaq ba pare lislaam bañ ko loolu mën na ne waaw tey fi mu toll nii ku demoon ca baar bee yor sab sareet ndànk ab jullit sab liggéey mooy léegi dañ lay jox sàngara nga yóbbu fee di indi fee xam nga loolu sax ñaq la yaa ko liggéey mais fi mu ne lislaam nangu ko nekkul tayyib baaxut xaalis boobu baaxut parce que yaa ko liggéey gaa dëgg la mais ci li nga liggéey ci boppam moom la lislaam nanguwut waaw kon day nekk xalaal mooy loo xam ne lu dagan la waaye ba pare nekk tayyib lu baax lu teey xadis bi ci loolu lay wax an abi hurayra mooy nettali ba tey abi hurayra wax na bëri na ay xadis yum nettali moom la tudde woon abdurahman ibn saxr waaw ñu ko daan dàkkante la abu hurayra radiyallahu anhu mu ne yàlla na ko yàlla dolli gërëm qaal moom abu hurayra nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha taala nga yàlla mu kawe mi kat tayyibun ku teey la teyit laa yaqbalu du nangu illa tayyiban lu may lu teey dégg nga yàlla kat ku teey la dégg nga waxuñ nag teey nii comme teey gi wolof di wax xam ne dañ naan diw dafa ëppal diw daa teey déedéet teey googu taxut ñuy wax teey googu moom man arab mën na ko tudde lu mel ne ta annii koo xam ne nekkul ku kii torop tayyib buñ ko waxee mooy loo xam ne lu baax la lu rafet waaw yàlla kay day ku baax du nangu lu may lu baax laa yaqbalu illa tayyiba dégg nga yàlla tilimul du nangu it lu tilim dégg nga kon ku teey la moom ci jëmmi boppam ak mbaaxam waaye it du nangu it lu may lu baax dégg nga mooy sara bi nee na mooy laa yarda illa tayyiba laa yarda mooy du gërëm boo defee laneen lu teeyut it suñu borom du ko gërëm te wa inna allaha amara al muminina yàlla kat digal na jullit ñi yàlla digal na jullit ñi bi ma amara bihil mursalin lim digal yonente yi maanaam yàlla lim digal yonente yi loolu la digal jullit ñi mboolem ñi gëm lam digal yonente yi loolu la leen digal yonente yi li ñu wuteek ñoom mooy ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innama ana basharum mislukum waaye yuuxa ilayya man mbindeef laa comme yéen sama bopp dafa féete kaw samay tànk féete suuf ma am yaay am baay juddoo fii ci dëkk bi yaroo fii ci dëkk bi ñëpp xam ma may nit njaay comme yéen li ñu wuute rek mooy yàlla damay wax yu te yéen yàlla wax yu wu leen loolu dong mooy différence bi moom yàlla daf koy wax yu di ko xamal loo xam ne ñun xamuñu ko mu ñëw di ñu ko xamal wax yu boobu yi moom la wuuteeg maanaam moom la wuuteeg yow kon léegi li ko yàlla digal ci mu pratiquer ko ci lu baax yow it moom la digal ci lu baax waaw waaye buñ ne ak mbaax nga jàpp ne suñ daara yi rek ñoo war a baax ñoom la yàlla digal ñu baax
wala buñ nee baax nga jàpp ne paa yi ñoo war a baax xale yi waruñoo baax déedéet buñ nee baax nga jàpp ne sëriñ see war a baax déedéet baax ñëpp la ko yàlla digal dégg nga ni mu ko digalee jëwrin yi noonu la ko digalee surga yi waaw ñu xamee ko noonu dégg nga borom kër bi yilif këram ni muy waree dem di jaamu ci yàlla mbindaan miy liggéey ci kër gi noonu la war a demee di jaamu yàlla ñoo bokk benn ndigal ñoo yem benn ndigal dégg nga salaat mi ngi la ci jox misaal naan la laa yaqbalullahu salaatu ahadikum ida xadasa xataa yatawadda loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon kenn ci yéen bu tojlee faaw pour mu mën a julli bu baax faaw day dem laa bi jiwaat waaw léegi yow tey fi mu toll nii bu doon da ngaa ñëw bëgg a julli directement te laaboo li ngay def dafa salte nekkul lu tey yàlla du ko nangu waaw kon faaw nga defar ko ba mu jekk suñu borom nangu ko na mu jekk mooy niñ la waxee nga defee ko noonu waaw julli ak laab daf koy jiitu loolu exemple la ci alquran mi ngi naan yaa ayyuhar rusulu gis nga fii dafa wax ak yónnente yi yaa ayyuhar rusulu yéen yónnente yi kulu min at-tayyibaat lekk leen ci li teey wa amalu saaliha te ngeen def lu baax yàlla dafa waxanteeg yónnente yi ñëpp nag ndax bu ne ar rusul bokkut ak ar rasul mooy bu ne koon yaa ayyuhar rasulu ñëw na ci alquran ay yoon mooy yow yónnente bi waaye bu ne ko yaa ayyuhar rusulu nag mooy yéen yónnente yi dégg nga kuloo lekk leen te bu doon kenn la danaan ko kul lekkal waaye kuloo lekk leen minat tayyibaati ci teey yi mooy yi yàlla daganal li yàlla daganalut loolu teeyut waaye nag wa amalu saalihan ngeen def lu baax mooy bu ma lekkee lu baax ba pare maanaam lu teey lu yàlla daganal ba pare lu teey moom comme ni ma ko waxee léegi ci tàmbali bi mooy loo xam ne yàlla daganal na ko ba pare nga fàggoo ko ci anam mu lew dégg nga loolu bu amee rek lu teey la na nga ko reesale nag ci jaamu yàlla mooy wala tusrifoo jooju mu waxoon loolu la imaam doon wax ci bëccëg kulu wasraboo dana lekk leen naan leen waaye wala tusrifoo bu leen di yàqu ñam nag dara weesu ca nga lekk ko ba pare muy ak xéewal nga dem reesale ko ci ak mooy yàlla dégg nga moo tax kulu mina tayyibaat lekk leen ci li tey après wax amalu saalihan ngeen def lu baax maanaam ngeen reesale ko ci jaamu yàlla dégg nga jaamu yàlla nag bëri na jaamu yàlla bëri na maanaam bu ma reeroon ba pare dem tëddi nelaw yooyu mën na nekk jaamu yàlla nelaw laa wax de mën na nekk jaamu yàlla ma reer ba pare dem sëy ak sama soxna loolu mën na nekk jaamu yàlla ci naka Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon sahaaba yi ne leen képp koo xam ne dafa sëy soxnaam sunu borom subhanahu wa taala dana ko bindal tiyaaba ñu ne ko déedéet loolu mënta nekk parce que yow loolu affaire yi bànneex la ba pare yow nga ci am tiyaaba loolu nu mën a nekk mu ne leen léegi tey boo ko defoon foo xam ne dëgganu la ndax da nga ci am bàkkaar wala doo ci am bàkkaar ñu ne ko da nga ci am bàkkaar mu ne leen kon c'est normal boo ko defee fu la dagan war nga ci am tiyaaba waaw bu dee ne nelaw la yow sunu borom nim la mooñee bind la ko faw da ngay nelaw loolu mënoo ko maanaam doomu aadama fi mu toll nii mënta taxaw ne fi mu toll nii man du ma nelaw par force loolu mënta nekk c'est impossible moo tax wala fi sax di ko léeb naan bor la ku ko leb it da nga ko fay ci nii wala ci naa léegi nag yow fi mu toll nii loolu nelaw yooyu dalay mën a dimbali ci ngay jaamu yàlla waaw ngay mën a dimbali ci ngay jaamu yàlla ndax boo dee nelaw heure di yeewu heure loolu mooy mën a tax sa jaamu yàlla di man di kii kon boo ko defee te yéene ca jaamu yàlla suñu borom daf la cay bindal ak tiyaaba waaw mooy mboolem yi dagan yëpp mooy li ma doon laaj kii léegi lu dagan mooy loo xam ne sa coobare la aju bu la neexee nga def ko bu la neexee nga bàyyi ko lekk naan kenn forcé wu la ci bu la neexee nga ne damay lekk reer jot na man damay lekk bu la neexee nga ne lekkuma
indi nañ fii lu ñu naan bu la neexee nga naan bu la neexee nga ñàkk naan yàlla forcé wul la ci ne nga par force da nga koy def dégg nga nelaw noonu mënu ko ñàkk waaye forcé wuñ la yow da ngay nelaw par force boo mënoon a fexe ba doo nelaw nga def ko it loola fi mu dund yàlla forcé wu la ci maanaam waxul kenn par force da ngay nelaw par force da ngay lekk par force da ngay naan par force da ngay sëy maanaam yooyu ñooy yu dagan yooyu nga xam ne suñu borom daf laa permettre nga def ko mu may la ko waaye nag forcé wu la ci loolu la ñuy tuddee lu dagan loolu lépp boo ci yéenee tiyaaba dañ cay am tiyaaba booy sëy ak sa soxna yéene ci jaamu yàlla dañ ci am tiyaaba booy nelaw yooyu nga yéene ci jaamu yàlla mën a noppalu ba jógaat am cawarte mën a jaamu yàlla dañ ne ci bindal jaamu yàlla lekk gi noonu de damay lekk pour mën a dëgërlu ngir man di jaamu yàlla dañ la ciy bindal tiyaaba mboolem lu dagan rek boo koy def boo ci yéenee jaamu yàlla dañ la cay bindal tiyaaba kon na ngeen di lekk lu teey te def lu baax dégg nga loolu yónnente yi la ko wax te nee na la lim digal yónnente yi loolu la digal jullit ñi yëpp yaa ayyuhal lazina aamanu kon may noonu di gën a leeraat sax yéen ñi gëm ñëpp kulu min tayyibaati maa razaqnaakum da ngeen lekk ci lu teey li nga xam ne moom laa leen wërsëgale kon loolu moom ñëpp dugg nañ ci yaa ayyuhal lazina aamanu moom képp ku ne laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah dugg nga ci waaw kon doon ne lii yónnente bi dong la concerné wala yónnente yi man sama yónne déedéet summa dakara ar-rajulu yónnente bi mu waxee loolu ba pare daal di tudd benn waay dégg nga mu nettali lii lu mu nettali la yutiilu safar ashasa ahbara waa ji dafa tukki boo xam ne tukki bu yàgg la dégg nga tilim fënd ahbar mooy ku fënd yamuddu yadayhi ila sama toog nii di tàllal loxoom jëme asamaan naan yaa rabbi di ñaan yaa rabbi di ñaan yàlla wa mat'amuhu te ak lekkam xaraamun dafa araam la muy lekk dëgganut wa masrabuhu xaraamun la muy naan dëgganut wa malbasuhu xaraamun la muy sol dëgganut wa xusiya bil xaraam la muy dundee maanaam lañ koy dundale moom it moom waa ji dafa xaraam fa annaa yustajaabu la kooku naka lañ koy nangule question bu mu laaj la fa annaa yustajaabu la kooku naka lañ koy nangule maanaam moom nekk ci tukki rek bërëbu nangu ñaan la tukki rek parce que coono yi ci nekk moom mu nekk ci tukki ba pare sonn di ñaan yàlla naan ko yaa rabbi waaye nee na nag moom li mu lekk dëgganut li mu naan dëgganut li mu sol dëgganut dara dëgganut ci kooku naka lañ koy nangu ne maanaam li mu bëgg a wax rek mooy yàlla du ko nangu ndax la mu waxoon ca njëlbeen ka mooy yàlla dafa teey dafa bëgg lu teey voilà doo mën di lekk lu xaraam di naan lu xaraam di sol lu xaraam ba pare nga tilim bëgg nag ñaan yàlla di ko nangu laa yaqbalu illaa tayyiba waaw faaw nga set ba pare doo ko mën a ñaan faaw nga set jubluwuma ci nga sangu ñii sangu yéen déedéet sag lekk di dagan sag naan di dagan la ngay sol di dagan mooy di la lu nekk lu la lew rek dégg nga bu ko defee moom mu ñaanee yàlla mën a nangu waaw ngi lay ñaan nga abonné nii rek nga koy defee mooy noonu ngay seen noonu